أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم واغفر لي بجاهه ولوالدي وللمسلمين والمسلمات. mbokk julli di mbokk taalibe assalaamu alaykum wa rahmatullah. dellu si waat nañ ci mbaaxu sunu borom ci weeru tedd wi nu nekk di weeru koor di sant sunu borom yi bu baax di ko ñaan mu jéggal nu sunuy bàkkaar nangul nu sunu koor mboolem xeeti yiw yi nekk ci weer wi sunu borom dimbale nu ba nu màngu ko te mu doole laabal sunuy xol ci daraje rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi ci ñaar fukki fan ak ñeent sëriñ bi di wax ci bay ji wa an wasilati alayhi salatu wassalam bi alihi wa sabi la yuminu ahadukum hatta yuhibba li aqihi al mu'minu ma yuhibbu li nafsihi intaha qultu hadha ba'idun min al hasadi faman ayqana bi anna al arzaqa maqsumatun wa la yunalu ahadun illa ma quddira lahu min al arsaq fa innahu yuhibbu an yusala Allahu tabaraka wa ta'ala ila aqihi al mu'min maxtaara lahu min al arzaq fa inna man lam yuhibba dhalika fala yamnahu min dhalika wa annahu law nawa lahu dhalika la kutiba lahu ajruhu. sëriñ bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaa kenn amul ngëm li mu bëggal boppam da koy bëggal mbokkum jullitam. daal di wax ne moom sëriñ bi mooy wax moo tax mu ne man nag maa wax ne loolu sore naag iñaan ndax nee na képp ku wóolu ne wërsëg yi dañu ko séddale ba noppi te kenn mënut a am lu dul la ko yàlla tabaaraka wa taala dogal mu am ko dana bëgg sunu borom jox mbokkum jullitam la mu ko tànnal ci wërsëg. waaw maanaam ki nga xam ne gëm na ne moom wërsëg yi dañ koo séddale te lu ci nekk na ko sunu borom bëggee noonu lay amee la sunu borom tudd ne diw mi moom lay am loolu kenn mënut a tee mu am yow mi ko nangu nag nee na maanaam da ngay bëgg sunu borom jox sa mbokkum jullit moom la mu ko tànnal ci wërsëg te bëggul loolu itam maanaam te ku bëggul loolu itam du tee mu am ko maanaam loolu noonu sunu borom tànnal sa mbokkum jullit sunu borom bind ne loolu mooy wërsëgam nga yéene ko ak nga ñàkk koo yéene ñooyam lu mu ci mën a doon du tee mu jot ci kon nag bul ca ñaaw rafet ci rek moo tax mu ne te bu ko yéene woon loolee sunu borom bindal ko ab yoolam. kon nit ki boo ko yéenee loo xam ne sunu borom bindal na ko ne moom la war a am nga yéene ko sunu borom dana la ci bindal ab yool wallahu ta'ala a'lam.